mbokk yi laata may sori waxtaan bi dañoo nekk ci jamono yoo xam ne ñu ngi jëmmal lu am solo, mooy xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex jàngoro jooju ñuy tuddee cancer. Lii di ko mandargal mooy lii nga xam ne kenn ku nekk ci yéen wala ñu bëri ci yéen ñu ngi ko pingu seen dënn. Ñuy massawu mboolem seen ñi nga xam ne ñu ngi dund ak jàngoro jooju. Man yàlla nattu ma ma ay at ci gannaaw, juróomi at ci gannaaw am na sama benn mag bu jigéen boo xam ne loolu daw na ko. Mayor ko sama kër ba ni yàlla defee li gën ci moom muy lu méttee méttee métti métti, di feebar bu méttee métti métti métti. Moo tax ñun ñëpp ñu war a am solidarité ak ñi nga xam ne yàlla natto na leen jàngoro jooju. Waaye it di gën a soññ kenn ku ne ci ñun muy fagaru, mooy di def ay dépistage, di xool yaramam ba mun a teel a xam bu dee lu mel ni jàngoro jooju mu ngi koy waaj a song mun cee andi saafara. Bu loolu weesoo nag fas yéene naa waxtaan ak yéen ci ñetti tomb. Waxtaanu tey bi dafa am solo, moo tax ma bëgg ñu mayante nopp, ñu déglonte, parce que li ëpp solo mooy tey bu ñu jógee fii message bi ñu bëggoon mu jàll ba mat sëkk, kenn ku ne mën ko yóbbaale. Waaye les millions de personnes yi nga xam ne tey ñu ngi toog seen kanamu télé wala ñu toog ci seen ordinateur wala seen téléphone di suivre li nga xam ne moom la ñuy liggéey, damaa bëgg message bi jàll, parce que Sénégal dafa nekk à un tournant. Sénégal dafa nekk ci li ñuy wax célébé yoon. Ñu war a tànn nag yoon bu baax bi. Buñ ko tànnee defaru ba faw. Te yoon bu baax boobu moom président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi nga xam ne man moom laa jiite, ci yoon bu baax boobu la ñu fas yéene teg Sénégal. Moo tax li may wax am solo, parce que ñun rek mënuñu ko. Mën nañu am gis-gis bi, am yéene bi, waaye bu askan bi wala li ëpp ci askan bi, li ma yàgg a wax une masse critique, bu ñu bokkul ak ñun gis-gis boobu te fas yéene ci ànd ak ñun dina jafe. Moo tax tey dinaa waxtaan ak yéen ci ñetti tomb. Waaye yaay booy secours yaa ngi toppatoo suñu yaa ju baax jooju. Ñu continuer waxtaan bi rek.